ci diiru ñaar fukki fan ak benn wër nañu États-Unis ci programme bi ñu naan IVLP International Visitor Leadership Programme bi nga xam ni département d'état américain ñoom ñoo ko sos. Département d'état américain nag mën nañ ko méngaleeg ministère affaires étrangères. at bu ne lu toll ci juróomi junni nit dinañ leen invité États-Unis ngir ñuy waxtaanee thème yu bare. ñun nag jóge nañ diggante Washington ba Louisiane jaar ci Kentucky ak Nevada ci état yooyu mu kuréel goo xam ni mbooloo moo xam ne fukki nit ak ñeent lay jóge fii ci Afrique ak Haïti doon waxtaanee lan mooy résilience en agriculture. loolu nag soo ko déggee moom mooy nan la ñuy def ba lu jamono naqadi ñun mbay mi dina mën a continuer di progresser ñu ci am dara. ñoom nan la ñuy def lu leen bëggoon xam. ci noonu nag daje nañ ak ay baykat ak seeni kuréel dajeek ñi nga xam ne ñi ngi yëngatu ci université yi ci gëstu xam-xam ak di saytu nan lañu waree bay mu tolloog jamono. ak agence yi nga xam ne état bi moo ko sos ngir loolu ak ay kuréel yoo xam ne ay nit lañ yoo xam ne dinañ jëriñoo liy jóge ci mbay mi nekk ci biir ville yu mag yeeg ville rurale yi. vidéo bi nag dina am njëriñ ci lan lañ fa jëlee maanaam lan lañu gis ni foofu nekk na fa njëriñ te ñu war ko mën a jël jëriñoo ko ñun tamit fii ci sunu mbayum Sénégal. fii ñu tàmbalee nag moom mooy ca capitale bi nga xam ne mooy Washington DC foofu nag daje nañ ak ministère agriculture bi département d'état américain mais tamit dugg ci ay université ci dëkk yi nga xam ni wër nañ leen yooyu yëpp. foofu nag lan fa yi jëlee mooy jëm ci institution yi centre de recherche yi liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci wàllum jiw bi nga xam ne dinañ ko mën a jëfandikoo ci ak jamono yi nga xam ne ñu ngi ci bekkoorum ndox. wante tamit pexe yi ni fexe ba gàncax gi la muy soxla ci ndox day gën a néew ak la muy soxla ci fertilisation engrais ak ferñeent yi ñuy jëriñoo tamit lépp loo xam ni ci ay technologie dinañ ko mën a am cax aalam gi ngir xam taw bi nu mu war a demee wala ngelaw gi wala sedd bi ba nga xam ni ci loolu la ñuy jóg ngir mën kon def mbay boo xam ni dina am njëriñ. fooyi nag leen fi war a leen fi gën a gis moom mooy liggéey bi nga xam ne ñiy def recherche ñi ngi koy def ba pare di jokkoo ak baykat yi. kon nag lépp li nga xam ni ñi ngi koy seet di ko gëstu day nekk njëriñ joo xam ne dafa war a delluwaat ci tool yi. loolu nag modèle la boo xam ne Sénégal war nañ ci gën a liggéey ci institut recherche yi nga xam ne am nañ ci xam nañ ni ñi ngi ci wante seen doole néew na biñ ko méngaleeg dinañ dëkk yële effort yi nga xam ne ñu ngi koy def fii ci États-Unis doon njëriñ pour baykat yi. wàll wi ci topp nag moom mooy pratique agricole yi nga xam ne ñu ngi koy def maanaam yan pexe la ñuy liggéey yan xeetu liggéey la ñuy liggéey ngir gën a mën a jëriñoo lépp loo xam ni dina leen jox rendement ak dimbali leen ñun ñu avancé. loolu nag gis ngeen tool yi nga xam ni duggoon nañ ci dinu tollu dinu màgg ni nu rëyee ci yenn yi ak ni nu dawee ci yenn yi wante toujours li ñuy soxla ñoom mooy nanuy fexe ba lu jamono wëlbateeku ñu mën a ànd ak moom def loolu ñuy woowee adaptation. foofu nag gis ngeen système irrigation yi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyee boole ci ay capteurs ngir mën a xam nan la ñuy ñoŋalee ndox mi ba lu xëpp ndox mu ëpp. dina liggéey ci système paillage yi nga xam ne suuf si dinañ ko muur ba nga xam ne ndox bi du naawaat dem. dina liggéey ci lépp loo xam ne ay pratique biologique la nga xam ne soit ay gunóor la ñuy indi wala yeneen pexe la ñuy indi ngir gàncax gi mën a màgg am lu ko aar ba feebar du ko dal. wante tamit gis nañ lépp loo xam ne ci technologie yoo xam ne day jëm ci téléphone yeeg yooyu lay doon nga xam ne ca téléphone di nga fa mën a taxaw di mën a gëstu li ne ci tool bi mën a am ay information wala bokk ay tableau yoo xam ne dina la jox données yi ne ci tool bi yëpp nga xam ne di nga ko mën a liggéey. yii nag ay innovation yoo xam ne la simple na te am nañ njëriñ te dinañ mën a dimbale baykat bi ba mu rendement am gën a yokk. fii nag production sénégalais yi war nañ ci mën a jëriñoo loolu gis ni lépp loo xam ne ci wàllum mbayum dër la wàllum mbayum ceeb la wante sax ñi bay ci biir dëkk yi ñu naan ko agriculture périurbaine war nañ ci mën a sukkandeku ngir mën a def mbay moo xam dafa tolloog jamono néewal coono ji wante tamit yokku rendement bi.
gis na ni tamit États-Unis coopérative agricole yi ñoom nag dañu am doole ci liggéey bi nga xam ne dinañ ko liggéey ngir mën a ñoŋal lépp lu jóge ci mbay mi moo xam ci li ñuy defee lu nu bay ñu boole ndoo ko stocké ko suñuy jënd doo ngir mu gën a wàcc wante tamit sos ay kuréel yoo xam ne ñoom ñooy toppaat baykat yi ngir xam seeni jafe-jafe ak di leen toppatoo ci jafe-jafe yooyu ci ay programme aide yoo xam ne am nañ ko ci yoo xam ne ay programme ngir su mbay mi génnee fu ñu koy jaay ji wala mbay mi su ëppee mënuñu ko jaay nu ñuy def ba téye ko seeni loxo tuuti ba marché bi gën a libre ñu mën ko ci jaay yooyu yëpp gis nañ ci tamit ne kuréel yooyu di aare si baykat yi ci waxtaan ak kilifa yi ak nu ñuy former xale yi ndaw ñi fii nag gis ngeen ni loolu la ñuy woowee autonomie maanaam kuréel yi am na liggéey nañ seen dooley bopp ba nga xam ne moom nañ seen bopp ba loolu tax na même su état bi intervenirul dinañ ay pexe yoo xam ne dinañ mën a tàmbali dara aar ñi nga xam ne ñoo ne ci organisation yooyu wante tamit dimbalante bi nga xam ne dinañ koy dimbalante ngir mën a avancer ñun nag waa Sénégal gis naa ni war nañu mën a gën a kàttanal organisation baykat yi ba nga xam ne dinañ am doole yi ak alal joo xam ni seeni banque wala seeni assurance yoo xam ne dinañ mën a am alal joo xam dinañ mën a taxaw baykat yi ci jamono juñ tollu ba sax war a mën a génn marché Sénégal bi di mën a dem ci yeneen marché yi nga xam ne ñoo gën a mag fii nag kon lan dañu mën a jàpp ni fa la Sénégal war a jaar ngir mën a ànd ci jamono jooju leen ci sunu gis-gis yaakaar nañ ne war nañ mën a encourager lépp loo xam ne ay pratique la yoo xam ne la muy laaj ci alal ngir tàmbali ko néew na wante njëriñ ñoo kawe na mooy lan moom mooy lépp luy liggéey ci liggéeyu engrais yu compostage yeeg yu demee noonu nenu war a mën a liggéey ci association culturelle yi ci maanaam yan mbay lan war a mën a boole ci benn tool ngir mën a jëriñoo loolu yan pexe lan war a jaar tamit ngir mën a ñoŋal ndox mi ni nga xam dinañ ko am ci teen yi wala ci taw bi wala boo xam ne tamit feneen wala ci dex yi ba nga xam ne yàqum ndox mi pasare di wàññeeku loolu technologie mën na ko liggéey war nañ mën a tamit yokkaat formation pratique yi nga xam ne mi ngi am ci terrain bi ñu ànd ci ak université yi ak centre agricole yi bu ko defee lépp loo xam ne jàng tëj ka saytu nañ ko ñu delloo si waat ko ci baykat bi ba nga xam ne ñoom dinañ mën a jël loolu def ko ay pexe yoo xam ne dinañ si mën a jaar ngir gën a mën a yokku seen mbay wante tamit war nañ mën a indi ay géew yoo xam dinañ fa mën a toog dajee diggante ñi nga xam ne ñi ngi ci centre de recherche ISRA yeeg xeetu yooyu IPAR ak yu demee noonu dajee fa ak baykat yi ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñooy toog kon am loolu nga xam ni ci politique bi doon nekk ci administration bi leen ngi da nga xam ni ñooñu tamit kenn mënu leen dem bàyyi leen fi ndax ñoom ñooy génnee loi yi ñooy organiser ñu indi subvention yi ñooy def yooyu kon war nañ am géew bu ñu mën a dajee di ci waxtaan war nañ mën a tamit kon yokk li nga xam ne ñi koy investir ci politique agricole yi moo xam nan la ñuy gën a doolelee baykat yu ndaw yi wante tamit nan la ñuy dimbalee ñi nga xam ne ñi ngi gëstu di saytu ak di innover di génne ay pexe yu bees nun leen di gën a mën a dimbalee ba nga xam ne dinañ mën a indi technologie yooyu pexe yoo xam ne duñ ko jéggaane bitim réew wante fii ci waa doomu réew mi dinañ ko fi mën a sos mu méngoog ñun leenu dund ba pare am mu mën a tolloog sunu poche mu yem ngir mën a jënd yooyu. voyage bi nag ngeen gis ngi wan nañu lan lañu mën a def ngir gën a mën a ànd ak jamono ci mbay mi ba nga xam ne dinañ mën a yokku ba baykat bi du sonn wante loolu nag day laaj mbooloo bi ñëpp ànd doon aw say mën a liggéey boobu fii nag kon ñi ngi remercier di gërëm waa programme IVLP ak partenaires yi nga xam ne dajee nañ ak ñoom États-Unis te seen départ ngi fii ci ambassade du États-Unis bi nga xam ne taxaw nañ ñu bu baax jàppale ñu may ñu chance ngir ñu dem gis foofu tamit bi ñu demee gis nañ def nañ vidéo delloo si wàcc mbooloo mi ngir ñu mën a ànd ak ñun ñëpp xam lan moo xew foofu ak yan pexe ñoom ci lan toll. fii nag léegi ñun fi nga xam ne fi lan toll dellu si waat nañ Sénégal mooy léegi lan fa jëlee nan lan ñun dinañ jéem a wax ci sunu kàttan dinañ jéem a waxtaan ak ci ñi yor wàllum politique bi di def programme yi wala tamit ñi nga xam ne ay baykat lan ñu mën a xool ci yan anam lañu war a mën a jël sunu doole ñun ak sunuy pexey bopp ngir mën a yegg ci
mbay moo xam ni dafa méngoog jamono di avancer ci lu gaaw feeñal ñi nga xam ni am nañuy pexe am nañu xam-xam te am nañu xam-xam bu sell te rafet bëgg ko joxanteeg ñëpp ñi nga xam ni ci kuréel geeg ci mbooloo bi la moo xam ay baykat lañ moo xam ay gëstukat lañ chercheur lañ coopérative yi ñi nga xam ni député yi ñi nga xam dañ leen fal citoyens yi ñun ñëpp war nañ mën a boole suñuy doole ngir mën a def mbay moo xam ni dafa tolloog jamono ku ne gisi sa bopp am ca dara loo xam ne di nga mën a dundee wante tamit dina aar suuf seeg alam gi ba nga xam ni ëllëg suñuy ndaw suñu ñëwee suñuy rak ak suñuy doom yooyu dina mën a ñëw fekk mbay moo xam ni sell na aar nañu te dox nañu teraanga boo xam ne dinañ mën a gën a avancer kon nag ñi ngi leen di jaajëfal. Sama